yi ngir mën a am yeneen i info. moom procureur bi fi woon daal di wéy turu Alioune Badara Ndao àdduna jëmee ci li nga xam ni moo di taxawaay bi président Macky Sall nar a taxawee waaye tamit ëllëg subaam wala tamit li nga xam ni moo di jamono guñ toll ni ci loi d'amnistie bi ak ci génn ki nga xam ni ci moom mooy maître Sidiki Kaba ci loolee sax tax na moom ex procureur bi la di ex procureur bu kër yi di wéy turu Alioune Badara Ndao daal di àddu jëmee na ko ci suñu naataangoo Seneweb yi xamle bu baax a baax ki la di Macky Sall mënutul wax ci mim réew di Sénégal ci atum li nga xam ne mooy atum 2024 giñ nekk rawat na avril biñ jëm mu nekk mbir bi nga xam ni moom président mënutul jiite benn sénégalais waaye tamit mënatul rëdd ak benn décret wala yu ni mel ba tax na jamono guñ toll nii mën nañ ne leen rek la war a daal def mooy taxaw bu baax a baax jëmee ci li nga xam ni moo di élection yu ñu jëm mu tel ka organiser ci jàmm ak salaam waaye ci loolee tamit di àddu jëmee ci li nga xam ni moo di moom génn kii di ministre bi di ministre de l'intérieur di wéy turu Sidiki Kaba lu mu daal di àddu woon wax ci loolee sax moom kii juriste bi avocat bi moom ex procureur bi daal di taxaw bu baax a baax weddi loolee ba mu mat sëkk indi ci ay leeral bu baax a baax waaye ci yooyu la jamono tamit daal di xamle bu baax a baax jamono guñ toll nii conseil constitutionnel moo war a addu jëmee ndax kat mën nañ ne jamono guñ toll nii Sénégal jàmm ak salaamam mu ngi ci loxoy conseil constitutionnel donte ba léegi gis nañu pataara ak noppi gi nga xam ne def nañ ko waaye nag lu mënta am baam moom mu ngi xamle bu baax a baax maître de jeu bi jamono guñ toll nii du fenn fu conseil constitutionnel te gis nañu ginnaaw bi nga xamee Macky Sall jël ak décret ak Assemblée nationale daal di def li ñu def foofee ca conseil constitutionnel daal di ñëw moom conseil constitutionnel ba mu ñëwee dafa jël lépp tegg sànni fële ci ak xaaj ci daal di def li nga xam moom la bëgg a teg daal mu nekk ay mbir yi nga xam ni kon jamono guñ toll ni moom président Macky Sall wala leen lu mu ta demee ci ñooñu la ba ci ministre yeeg yëpp mën nañ ne daanaka donte am nañ solo ci mim réew jamono guñ toll nii waaye nañu bàyyi seen xel bi ñuy fooyee wala xel sénégalais bi ñu fooyee xam ni jeexal na tàkk mën nañ ne le 4 avril bi ñu jëm nii la moom dafay nekk ki nga xam ni mënatul diriger mënatul nekk ki nga xam ni kuy daal di jiite Sénégal gi la waaye tamit mënatul wax dara ci ay loi ki décret ba ñu sénégalais daal koy déglu wala ak loi daal koy déglu kon nag jamono guñ toll nii conseil constitutionnel moo war a daal di addu jëmee ci lépp loo xam ne taxawaay la ci mim réew di Sénégal